xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Pape Ahmadou Mbaye di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne plainte bi nga xam ne moom la kii di Justin Correa di njiitalu CICES daal di amal jëmale ko ci jëmm kii di Badara Gadiaga que ne plainte boobee du mujj fenn ci kanamu yoonu réewu Sénégal. si li ni mel kii di Pape Ahmed Mbaye ne ci réewu Sénégal bu nit amalee akub délit wala mu daal di amal akub crime ne day am liñ dippee délai de prescription, maanaam bu nit ki amalee ñaawteef boobee ba pare ci délai bi nga xam ne lañ daal di maye nit ki daal di ko ciy mën a topp. ne si li ni mel bu fekkee ne nit ki akub délit la daal di amal ne dañ lay may lu tolloog ñetti at si yi nga xam ne bis bu la neexee mun ngaa jug daal di ko ciy topp ci délit boobee mu daal di amal. ne bu fekkee ne crime la fi daal di amal ne dañ lay may akub délai bu fukki at bi nga xam ne bés boo jógee bu la neexee nga daal di topp ku amaloon crime boobee. nee nag kii di Badara Gadiaga coow li nga xam ne moom lañ ko daal di porter plainte ne akub délit la te ne li ni mel rapport Cour des comptes moom moo ko ci tegoon loxo en 2017. ne sëgëm nag li ni infraction boobee mu amaloon akub délit la ne ñetti at lañ maye woon ñu daal di ko siy topp. nee nag sëgëm mbir mi 2017 la woon ba 2020 lañ maye woon ci réewu Sénégal ngir nit jug daal di koy topp ci délit boobee. ne sëgëm nag délai de prescription bi nga xam ne daa tolloon ci ñetti at te mu amoon ci délit boobee daal dinay passé. ne lu leer ba am moom mooy que ne plainte bi nga xam ne kii di Justin Correa di njiitalu CICES daal dina koy amal jëmale ko ci jëmm kookee di Badara Gadiaga ne plainte boobee du mujj fenn ndax ne ci yoonu réewu Sénégal da ko war a daal di neenal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.